asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki pencum jaarante ba nuyu nañ leen di leen siyaare ndongole Abdoulaye Sarr seen xarit seen soppi seen mbokk taalibe moo leen di leen siyaare bu baax di nuyu ko siyaare kullu koo xam ne yaa ngi ci biir penc mi rek ñoo ngi lay siyaare bu baax wax la ñaanal jàmm ak xéwal ma ci sax sutura ak teraanga ndimbalal yàlla saahir ak baatin yàlla suñu borom yàlla nañu ko defal ko bépp jullit barke Sëriñ Saliou jiital ci nuyoo beeg siyaare bi kilifa yi Sëriñ Basiru Sëriñ Xaadim Sarr Sëriñ Alaaji Touré Sëriñ Modou Fall Sarr di siyaare kullu koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi siyaare soxna yëpp nag jiital ci soxna Kiné soxna Adama ak soxna Njóoba Seck mu yëg ci kullu soxna boo xam ne yaa ngi ci kër gi rek di tuuba ko jéglu bu baax ci géej gi ci kër gi ba émission bi jàll amut woon xawoon a liggéey rek waaye suñu borom defal nañu dam taw feex ba ñu dellusiwaat ci jàmm ak salaam ñu leen di nuyu baax di leen siyaare bu baax di waaj incha allah xam naa ci kanam tuuti ak seen émission bi nga xam ne mooy laaj ak tontu ci diine ñu di ci ànd ak oustaz Serigne Sarr niñ ko baaxoo defee nag yóbbal yi nga xam ne moom lañ leen di dugalal saa bu nekk balaa émission bee commencé ngir ñu teew loolu di ko en attendant yaa oustaz di ñëw moo nekk noonu bu ko defee kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñu leen di siyaare bu baax di jégglu bu wér a wér nag di continuer di jégglu ñëpp rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci kër gi ndonga laa ngi leen di jégglu di leen tuubal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki waa pencum caareen ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di nuyu mboolem koo xam ne ab numéro mi ngi ci biir daara ji ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar Serigne Abdoulaye Sarr ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax di la jox nuyoob siyaare nuyoob mbooloo mi ak seenub siyaar nga jot lil ñu ko ci ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jokk mbokk gi te ñaan suñu borom nangol na ko te laqal na ko fu yàq yëggut di sant waa daara ji bu baax ci taxawaay am solo yi nga xam ne ñu ngi ko ciy taxaw ci lépp rek yaatal giñ ci yaatal xam-xam ak alxuraan ji nga xam ne ñu ngi ko fiy jàng ak mbokk gi nga xam ne ñu ngi ko fiy jokkate lenn lu ci nekk rek loo xam ne lu am solo la lu diine santaane la yàlla nangu lépp te gërëm ko te làq ko fu yàq yëggut suñ borom dolli ci réew mi jàmm waaye dolli ko ci réew yëpp rek dolli ko ci àddina bi te saa borom dool ñu defal tawfeex ak sutura ci barkeb sëriñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa oustaz amin ci ñaani amin yal na yàlla nangu ñaan gi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke alquran ñu lay siyaare bu baax baax na xam naa sëñ bi ñu gaar dafa mel ni ñu ak talaw ba egsi ci yow ni ma la dégg nii naa bu ko defee rek ñu door liggéey bi kon yaa oustaz di la ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax te di la siyaare yaa oustaz laaj bu njëkk bi mbokk mi day laaj mu ne iman islam ihsan nga defal ko ci ay leeral ak teqantal insha allah. bismillahi arrahmani irrahim subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. mbokk yi kon ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi ñu fi baaxoo amal te muy liggéey boo xam ne niñ koy répété saa yi na rek liggéey bu ñu lott la bu ñu tële la waaye rek duñ mën a ñàkk ñëw saa yi ne di ko def ngir ndigal ak ngir xam ne ñi koy sàkku ci ñun ñooñu ko dàq foofu kon nag ba tax na niñ koy waxee saa yi na rek képp koo xam ne dégg na ci loo xam ne njuumte la bu mu ko bàyyi mu jàll na ko jubbanti na ko leeral ndax loolu xam-xam la ko defee nit ñi mën a jël lu leer mën a jàpp lu leer. bu ko defee insha allahu taala laaj bu njëkk bi iman islam ihsan loolee day ñu ngi ko jànge ci xadiisu Seydina Jibril bi nga xam ne soppi ku ne jëmm ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj loolu bokkoon na ci xadiis boobu iman islam ihsan Jibril firile ko ne ko al imaanu an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ba na xadiis ba jeexee iman daal dafa am juróom-benn yoo xam ne ñoo ko composé maanaam juróom-benn yoo xam ne boo ko gëmee rek dañuy jàpp ne am nga iman juróom-benn yooyu mooy da ngay gëm yàlla ci boppam comme niñ koy jàngalee delloo ci tasawudu si xaar leer na fa gëm malaaka yi gëm it téere yi gëm yonente yi gëm bis feeñ ci gëm ab dogal loolu la ñuy jàpp ne boo ko gëmee rek làmboo na mboolem loo xam ne moom la ñu war a gëm ci lislaam kon xaaj bi njëkk ci xaaji diine yi ci ñetti xaaj yi nga xam ne moom la ko Seydina Jibril defoon mooy iman nag école bi ñu koy jàngee moom la ñuy tudde tawxiid waaw moo tax ngay dégg iman islam ihsan di jégg it tawxiid fiq tasawuf kon iman ci juróom-benn yooyu lay lalu
ñaareelu xaaj bi nag mooy islaam nag moom la ñuy firee woye santaane yàlla ci kaw suuf maanaam ommatu cër yi di jëf lépp loo xam ne yoon digal na leen ko di bàyyi lépp loo xam ne yoon tere na ko ci wax ak ci jëf moom la ñuy tuddee islaam mooy ak wommatu. islaam moom yi nag dafa am juróomi ponk yoo xam ne ñoo ko téye ba ci njëkk mooy sahaadatu an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah da ngay seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu ga am njëriñ ñàkk gaa jaamu am lor kudul yàlla waaye nga boole ca seere yi ne muhammad rasulullah muhammad ndawul yàlla la yàllaa ko yónni waaye nga boole ca di taxawal julli juróom waaye di joxe azaka waaye di woor weeru koor di aj màkk loolu mooy juróomi ponk yi teel islaam kon islaam mooy xaaju ñaareel bi école bañ koy jàngale moom la ñuy tuddee fiq ñetteelu xaaj bi nag mooy ihsaan nag mooy an taabudallaha ka annaka tara in lam takun tara fa innahu yara ihsaan nag mooy jàngale rafetal maanaam sellal li ngay jëf yàlla dong tax te nga sàmmante jaag teggin yaa nga xam ne moo ca yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko de mooy da ngay jaamu yàlla ba mel ni yow yaa ngi gis yàlla nga xam ne ki nga gën a ragal bu taxawoon tiim la di la def loo dara na nga koy defee nam selle boo defee nag nga jëfe noonu ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo yàlla bu fekkee ne mënoo am pësteefu jaamu yàlla bu mel ni yaa ngi gis yàlla ngay jaamu yàlla nag te xam ne yàlla moom mi ngi lay gis waaw yàlla mi ngi lay gis fa man di toll loolu mooy ihsaan école bañ koy jàngale moo tudd tasawuf kon ñetti xaaj yooyu ci gàttal ñu gàttal ko foofu muy iman islam ihsaan des na ko woo yëpp tawxiid fiq tasawuf. bismillah yaa ustaas laaj bi ci topp mbokk mi mu ne xaqiiqa ak sariha moom lay laaj nga indil ko ci ay leeral lan mooy xaqiiqa dëgg-dëgg ak sariha dëgg-dëgg. waaw kay xam naa laaj yi ñu tàmbalee tey de moom laaj yu mën a gudd la moom buñ ko jéemut a tënk rek dana jël waxtu yaatoo yaatu waaye ñu tënk ko rek. sariya ak xaqiiqa sariya moom mooy luwaay yi nga xam ne moom lañ teg atte yi zahir yi nga xam ne moom lañ teg mooy li diine santaane ak atte yam ca gàll ci lu feeñ loolu la ñuy tudde sariya xaqiiqa nag mooy mbirum biir mooy mbirum tasawuf iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu lamboona ñaari xam-xam yooyu ndax iyyaka na'budu mooy xam-xamu sariya wa iyyaka nasta'inu mooy xam-xamu xaqiiqa bu ko defee moom la sëñ bi doon wax al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin shirran kutim zahiruhu al muslihu lil ahwali wal batinu al muslihu lil zahiruhu al muslihu lil ahmali wal batinu al muslihu lil ahwali فأول باسم تفقه دهي وثاني عنهم بتصوف وهي ثم تقديم الفتى الفقه على تصوف وجوبه قد انجلى فمن إلى إغلال أول تما بيد جاخ ci Masaalikul Jinaan sëñ bi ne boroom xam-xam yi dañoo séddale xam-xam ci ñaari xaaj am xam-xam boo xam ne xam-xamu zahir la am xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la xam-xamu zahir bi moom mooy yéwénal jëfi nit ki ci kaw mooy sariya xam-xamu baatin bi nag mooy yéwénal mbiri biir yi maanaam mbiri nit ki mbiri biiram xam-xamu zahir bi moom la ñuy tuddee sariya mooy xam-xamu fiq xam-xamu biir bi moom la ñuy tuddee xaqiiqa muy xam-xamu tasawuf daat ne nag war na ci jàmm bi mu jiital fiq do caateeg tasawuf mu jiital sariya do caateeg xaqiiqa daat ne nag ku xët bu njëkk bi muy sariya atteem fii ci àddina mooy dana alko ci atte boroom xam-xam yi ndax sariya képp koo xam ne nanguwu koo jëfe li ci boroom xam-xam yi atte mooy dañ ko war a rey koo xam ne at yi nga xam ne moom la sariya tënk lu mel ni julli ak yu ci aju koo xam ne da ko xët weddi ko li sariya atte ci moom mooy dañ ko war a rey waaw koo xam ne nag dafa bàyyi xaqiiqa mooy nga xam ne moom li muy jëf yàlla daa taxut da ko sellalut kooka atteem bu ëllëgee yoonal xiyaam ca suñ borom tabaaraka wa taala mooy ak perte ndax yàlla danaan ko yow kat ba ngay jëf la nga doon jëf taxuma woon kon demal ca ña nga xam ne ñoo taxoon ngay jëf ñu fay la
li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu borom tabaaraka wa taala day wax ne man day ma gën a neex a bokkal ci way bokkaale ndax ku jëf boole ma ko kaneen man bàyyee naa ko kañ ma booleel jëf ja waaw kon daal li imam Malik waxoon ba tey ci sëriñ bi nettali ko waman tasawwafa waman nu ko waxe waman tasawwafa waman tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa waman tasawwafa walam yatafaqah faqad tasandaqa sëñ bi woy na ko ci bay dama mokkal tut bay de te tiim ma ko imam Malik nee na képp koo xam ne dafa jëfandikoo fiq te jëfandikoo wut sariya maanaam dafa jëfandikoo fiq te boolewu ca tasawuf mooy mi ngi jëf attee sariya yi ci kaw waaye nag boolewu ca di ko jëf te yàlla dong tax te di ko sellal di ci sàmm teggi ña nga xam ne moo caajo imam Malik nee na kooko faasiq la daal ne nag waman tasawwafa walam yatafaqah faqad tasandaqa koo xam ne nag jëfandikoo na tasawuf maanaam sellal maanaam jëfandikoo na iyyaka na'budu maanaam jëfandikoo na wa iyyaka nasta'inu waaye jëfandikoo nag iyyaka na'budu waaw kooku moom la ñuy jàpp sindiq nag mooy koo xam ne day feeñal gëm yàlla ci kaw nëbbu kéefar ci biir kooku lay atteem mooy rey kon lii tax jaam bi mën a mat dëgg mooy day boole sariya ak xaqiiqa day lal sariya ba mu set wecc mu teg ca xaqiiqa ci kaw xaqiiqa nag mënta tegu fudul ci kaw sariya waaw waaye nit ki mënul ne di dund xaqiiqa kese ni ki nga xam ne woro gi da ciy am léeg-léeg nga dégg ko ne yàlla daal xol bu set la soxla ci nit waaw kon bu sa xol seetee rek bu la neexee kon jëfi zahir yi lu mel ni julleeg yi nga xam ne yàlla moo ko santaane nga mën ko wan ginnaaw te fekk na demeewul noonu suñ borom moo wax ci hadiisu xudsi ne sama jaam defaluma lu gën li ma farataal ci moom waaw kon lépp lu ko ab jaamam di defal la ca gën mooy def li nga xam ne moom la farataal ci moom daal ni jaam bi nag bu saxee ci jëf li nga xam ne moom la yàlla farataal ci moom day mujj yàlla sopp ko bu ko soppee nag doon ab loxoom ak ay cëram ba mu jax comme ni mu ko waxee kon daal ci gàttal mooy diggante sariya ak xaqiiqa sariya mooy atte jëfi saahir yi xaqiiqa nag mooy lijjanti mbirum biir waaw sariya mooy tasawuf mooy tàggale nit ki ak melokaan yi nga xam ne da koy tee mane ak boromam bu ko defee ngir nit ki mane ak boromam ci gàttal laaj boobu. yow saa sa mbokk mi mu ne day laaj ndax lépp lu dëkk ci géej dagan na ndax dafay dégg ñu naan ay fasu géej ak mbaamu géej ak yu demee noonu ak gaynde géej moo tax mu ne muy laaj ndax lépp lu dëkk ci géej rek dagan na waaw wala déet. bismillah waaw géej de moom lépp lu ca bàyyi ko rek lu laab la lu dagan ñu lekk ko la waaw te it loola moo xam dafa medd moo xam dañ ko rendi bokk na ci li dagan mooy meddum géej waaw meddum géej lépp luy dund ci géej rek bu meddee sax ba tey teewul dagan na mënees na koo jëfandikoo ba tey donte loola dafa am lum nuróol ci jéere ji te lam nuróol ci jéere ji ñuy araamal ku ko lekk ci misaal li nga tudd mooy fas wala mbaam fasu géej wala mbaamu géej lu mu ci mën di doon rek loola dagan na ñu lekk ko lanaa yubaahu aklu kulli taahirin wa kullu bahriyin wa kullu taahiri waaw xayyan aw mayitan nag walaw kaana min nawxi ma xarama fil barri du tee kon géej lépp lu ca jóge rek dañuy jàpp ne loolu lu dagan la mënees na ko lekk te it lu laab la moo xam mi ngi dund moo xam dafa medd insha allah taala waaw yow saa si mbokk mi mu ne day laaj takk jigéen yor ko ba tàggu moom takk doomam ndax loolu mën na nekk lislaam nangu na ko waaw wala déet. bisimilah mbokk mi leerlu ndax takk soxna ba mu yàgg nga fase ko takk doomam ndax dagan na wala déet. waaw dagan na kay bu fekkee ne takkub kese ci nga yemoon ak yaayam nga xam ne fasub kese rek lañ yemoon waaye jotoo bànneexu ci moom jotoo wéet ak moom kon bu boobaa danga ko mën a fase takk doomam waaye nag bu fekkee ne wéet nga ak moom donte yëgguwoo ak moom ci jote waaye bànneexu nga ci moom day
kon boobaa dootoo mën a tee takkati doomam tax moom la borom way naan wal masu lil ummi yufiitul ibnata waaw waaye nag wala xaqadu lil binti lil ummi fowita waaw ki nga takk daal moom boo xasee bànneexu ci moom na la leer na dootoo mën a tee takkati doomam waaw dootoo mën a tee takkati kum jur boo xasee takk nit nag moom yaayam araam na la buñ la xasee may soxna moom yaayam araam na la ba ca aadama dootoo ko mën a tee takkati waaw kon takk soxna ba wéet ak moom dana rawale dootoo mën a tee takk doomam waaye buñ la ko mayoon may kese nag moom nga fase ko kon boobaa boo ko fasee bu la neexee takk doomam waaw waaye nag boo xasee takk soxna moom fasu kese ga moom araamal na ci yow yaayam ak maamam ba ca aadama incha allah. yow saas jegee na ak laaj bi ci topp kii mu ne takk jigéen ba tàggoo ak moom takk rakam ndax loolu it lu mën a nekk la lu ci. bismillah waaw bu fekkee ne takk jigéen nag moom ba tàggoog moom takk rakam wala magam loolu mën naa nekk li ñu araamal mooy boole jigéen ak koo xam ne bu doon góor duñ mën a sëy ñoom ñaar lu mel ni boole ñaar ñu bokk ndey ak baay wala boole jigéen ak bàjjanam wala ndeyam ju ndaw yooyu boole leen takk moom la ñuy aaye waaw amaa nag nga takk kenn ki ba tàggoog moom takk ka ca des loolu moom dagan na dara nekku ci incha allah. bisimilah yaa saas laaj yi mbokk mi mu ne ndax ñiy sol dàll di jàpp ndax dafa gis ñoo xam ne buñ solee dañuy sol dàll waaye bu ñuy jàpp duñ ko summi mu ne ndax loolu lislaam nangu na ko wala déet ak dafa gis ñoo xam ne dañuy muuru ci seen bopp waaye bu ñuy jàpp ñu masaanoon ci kaw duñ ko dindi ndax loolu lislaam daf ko nangu wala déet. waaw am na dàll yoo xam ne day bu ca sart ya dajee yoon maye na koy jàpp ba yegg ci nga masaa ko te bañ ko summi mooy li ñuy tuddee ay sang ay bot dafa am ay sart yoo xam ne nag moom mi ngi ci téere yi waaw sart yoo xam ne dafa am jëmmi daal li ngay sol am sart yuñ ca sart ki koy sol it ñoo am sart yoo xam ne moom lañ koy sartal sart yooyu yëpp daal bu ca dajee kon ki sol dàll yooyu buy jàpp mën naa bañ a summi dàll yi te masaa ca kaw waaye nag du dàll yëpp kon xëy na kon ñu fàttale tuuti ci sart yooyu dàll yooyu mooy ay bot waaw am na juróomi sart yoo xam ne dañ koy sart ci jëmmi dàll yi bokk na ci na doon der na doon loo xam ne it lu ñu ñaw la na suturaal it bërëbu maanaam bërëbu farata bi maanaam fi nga xam ne dañ ko war a raxas ci tànk dàll yi na ko suturaal dàll yi it ka ko sol na ca yem képp bu mu dool dàll yoo xam ne ka ko sol bu cay dox ñoo xam ne maanaam moom daw doxe ni dàll yi mu sol rek dafa ëpp wala dafa manqué waaw bu mu ca doon benn waaye na doon der na doon it der bu laab na doon der na doon der bu laab kon sart yooyu mu wax moo aju ci jëmmi dàll yi ki koy sol am na juróomi sart na ko sol ci ak laab ga na doon laab gu mat na doon laabug ndox na ko sol it ngir roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu aaroo ko ci ay jiit wala yu niroog yooyu bu mu ko sol ngir puukarewu wala mu sol ko ngir ne dafa xaw rek mu sol ko waaw sart yooyu daal bu fekkee ne bàyyiwuma benn mooy sart yi nga xam ne bu dajee ci ay sang ay bot kii jàpp dana ko mën a masaa waaw waaye yeneen daal nag yurit yi ma wax moom ku ko sol booy jàpp danga koy summi ok bu fekkee ne ba nga koy sol it soloo ko woon ci ak laab it booy jàpp danga koy summi waaw bu fekkee ne da nga tiiwoon sol ko it booy jàpp doo ko mën a masaa kon daal loolu ku ci bëgg a lu yaatu da ngay delluwaat ci téere yi bu ko defee leer sart yi incha allahu taala. bisimilah ja Oustaz mbokk mi mën a day laaj ndax dafa am téere yu daganal lekk xaj yàpp xaj maanaam waaw wala déet mu ne daf koo dégg ñu ne dafa am téere yu daganal lekk yàpp xaj mu ne ndax noonu la amee wala. waaw kal bu dee ci mazhabu Imam Malik dañ koo sib maanaam araama luñ ko lekk waaye nag lekk ga daa gënut dañuy wax ne ci mazhabu Imam Malik yi nga xam ne dañoo am ay sell di fàdd seen morom ndeg ment yi yëpp sib nañ ku leen lekk yooyu nag kël bu mi ñuy wax ci lay dugg
waaye muus ci lay dugg ak yi nga xam ne yëpp da nga koo xam ñoo xam ay sell di fàdd seeni morom. yow saa si mbokk mi mu ne dafa yor marchandise moo xam ne dafa yàgg ci moom ba yaakaaratu ci ak jar ba daanaka sax daf ko tege côté di jëndaat marchandise di jaay ndax ñàkk gum ñàkk yaakaar ak jar ci marchandise moomu mu ne marchandise moomu ndax suy génne asaka dana bokk ci la muy réglé wàll ca liggéeyam waaw wala déet. waaw kay bismillah. waaw marchandise moom ginnaaw mi ngi ci loxoom mi ngi continuer di ko jaay ba léegi di ca commerce moom donte jaragut te it mi ngi sikki sàkk ndax naan dana jaram déet ba tey dañ koy boole ci rek li nga xam ne buy génne asaka na ko bàyyiwaale xel comme que ab commerçant la niñ ko waxee woon bàyyi xel lam yor ci xaalis ak li nga xam ne moom la yor ci marchandise te di ko jaay ak bor yi nga xam ne yoreel nañ ko ko tem yaakaar ne danañ ko ko fay yooyu yëpp mu boole ko kalkinaale ko bu ko defee génne waale ko ci asaka ji incha allah. bismillah yaa oustaz laaj bi ci topp mbokk mi nee na rey gi lislaam di rey ku njaaloo ndax dafa dégg ñu ne ku am soxna mu ne ndax ki am soxna ba tàggoog moom ma nga ca biir tënku booba wala ki musta am soxna la rey gi ñeel wala soo xasee musa am soxna rek yaa ngi ci biir wala ki nga xam ne mi ngi yor soxna actuellement rek kooku la rey gi ñeel. waaw wàllu rajmu gi nga xam ne lislaam dana ko rajmu koo xam ne dafa njaaloo lislaam ñaari atte la am ci njaaloo atte ba ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa njaaloo te sengewuwut mooy amut soxna wala bu amee soxna it joteegut ak moom jote bu wér waaw kooku muy góoroo muy jigéenoo kooku la ñuy jàpp ne moom moo sengew ki nga xam ne sengewut nag mooy ki nga xam ne mës sa am soxna wala bu ma si am soxna it mës su jot ak moom jote bu wér kooku sengewut ki nga xam ne nag sengewut moom bu njaaloo lislaam li mu ci santaane mooy góor ka nañ ko caw téeméeri yar buñ ko cawee téeméeri yar nañ ko rafleel maanaam nañ ko dàq dëkk ba mu nekkoon yóbbu ko beneen dëkk tëj ko mu at waaw nañ ko caw téeméeri yar tëj ko mu at dàq ko ca dëkk ba mu nekkoon loolu la lislaam santaane ci xale bu góor boo xam ne dafa njaaloo te fekk na sengewut waaye bu fekkee ne it dafa sengewu it moo xam ku góor ka la moo xam ku jigéen ka la li ci lislaam santaane mooy dañ leen di dugal ci kàmb di leen sànni xeer bañ faatu loolu moo tudd rajmu. yaa oustaz mbokk mi mu ne dafa am koo xam ne borom këram dafa wàcc liggéey mu dem ba ab diir mu andi ak góor ngir mu takk ko doom yi ne ko du fi amee muy laaj ndax doom yi ñoom ñoo war a tànn kenn mooy takkaat seen wayjur wala seen wayjur am na droit tànni ko soob ginnaaw ay doom yu mag lañ ndax sañ na tànn wala faaw ñoo koy tànnal. doom ju góor day bu fekkee ne mat na mu kàllaf moom mooy kilifa gi njëkk ci kilifa yaayam yi nga xam ne sañ nañoo maye kon koo xam ne am na doom ju góor ju mat mu kàllaf kon doom ju góor jooje mooy kilifaam gi njëkk ci ay kilifaam nga ne buñ koy maye doom ju góor jooje lañuy jiital ci kilifa yi doog caa teg baay bu jigéen gi waaye nag taxut nag doom yu góor yooyee sañ a forcé nag seen yaay ci ne ko da ngay sëy ci diw force déedéet ñoom ñooy kilifa yi sañ a maye waaye nag sëñu ñoo forcé bokkuñu ci ñi nga xam ne sañ nañoo forcé kon nag ku seen yaay bëgg te bëgg ga daray ngaañ nekku ca leneen war rek mooy fas sëy bi bu fekkee ne ñoom ñooy fas bu fekkee ne dañuy bàyyee seen baay bu ndaw wala keneen mu fas it ñu ànd ci ñu fas ko waaye ñoom sëñu ñoo forcé seen yaay. bismillah yaa oustaz mbokk mi mu ne dafa seetlu ne waa àll bi duñu miraasaale kër mu ne dafa seetlu ne bu nit faatoo danañ miraas lépp waaye kër gi duñ ko miraas noonu lañ koy bàyyi ndax loolu lislaam may na leen ko waaw wala déet wala lan moo war a sabab loolu ndax lépp lu mu fi bàyyi dinañ ko miraas waaye duñ dégg ñu tudd kër gi ndax dañoo am sañ-sañu miraasaale ko wala lu waral loolu. waaw bisimilah xëy na am na ci dëkk yoo xam ne nag suuf amu fa valeur loolu am na ci dëkk yoo xam ne it mel na ni ñoom duñ jaay suuf
waaw duñ jaay suuf nga xam ne da ngay dikk rek ñu jox la nga dëkk kon foofu moom ku fa faatu suuf sa du doon lu ñuy miraasaale ndax suuf sa du alali ki faatu bokkut ca alali ku faatu bañ koy miraasaale kon bu dee dëkk yu mel noonu suuf sa moom du loo xam ne moom la ñuy miraas xëy nag lañ fa def lu mel ni seng yaag jumtukaay yaag yu mel noonu yooyu moom mën naa bokk ci miraas bi waaye comme fii duñ jaay suuf si kon bokkut ci alali ki faatu bañ koy miraas am na ci ñoo xam ne it xëy na ñoom ñooy dëppoo ci kër gi kat buñ ko jaay nañ ko bàyyi dëkki ko ba tey loolu bu fekkee ne njaboot gaa ci dëppoo te ñëpp di ay mukallaf loolu ba tey baax na waaw donte nag bu fekkee ne suñ dëkk yi maanaam lu mel ni Touba ak côté yi nga xam ne moom suuf dañ ko fay jaay te dafa am valeur lool la gën mooy ñu miraas lépp ndax léeg-léeg it léeg-léeg coow day am ci yu mel noonu kër goo xam ne kërug famille la yàgg na lool waaye ña ko seqoon di faatu seeni doom di judd ñu dem ba ay coow di juddu ci seen diggante njaboot yooyu te loola buñ fekkoon ne lijjanti woon nañ kër gi teel koo miraas ba xam kenn ku nekk lan moo ci wàllam buñ ca bokkee dëkk it bu coow amee dees na ko mën a gaaw a lijjanti waaye dañ koy bàyyi noonu dëkkee ko duñ ko miraas loola daal léeg-léeg ay coow juddu ji ci ginnaaw bi waaw donte nag ñu bëri liñ taamu it mooy mën nañoo seddoo alal ji waaye kër gi moom dañ koy bàyyi di ko dunde noonu bañ koo seddoo waaw kon daal liñ jàpp ne moo gën ci lislaam mooy jëfandikoo ni ko lislaam sant mooy ki faatu daal alalam jëpp nañ ko miraas kenn ku nekk la cee ak xam ñu jox la ko ba ci kër gi it ñu xam kenn ku nekk lan moo ci ab cëram buñ ko dee jaay ñu jaay ko ku cay jënd ku ci jënd it ñu jox la sa wàll ca kër ga wala sax nga xam ne daal la nga dëkk moom yu fi jàmbur la même bu la ci bàyyee nga dëkk ci it nga xam ko bu ko defee sax njaboot it nga xamal leen ne lii kat miraas nañ ko wàllu seen bàyyi diwa ko defee lu mu yàgg-yàgg coow du ca am incha allah. bisimilah yaa oustaz laaj bi ci topp kii mu ne ku sa borom kër gërëm nga mucc mu ne dafa seetlu ne léegi daal ngërëmal borom kër dafay ëpp ci mën naa togg mën naa fóot mën naa def nangam néeg ba nangam te teewlu ga maanaam jañ seggi ci digganteem ak suñ borom ndax su ca loola àndut am gi ngërëm dana tax doomu aadama bi mucc su fekkente ne bii ci seen mbiri bopp rek ngeen gërëmante waaye seen diggante ak suñ borom maanaam taxawu ko ci bam mel ci noo xam ne naka suñ borom bëgge ndax bu boobaa ngërëm loola it dis na mën a ngërëm loolaa tax suñ borom di wax waaw wala déet. waaw ndeysaan ne ñoo am na ku ñëw ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu di ko xamal ne ko sama soxna day dafa génn àddina may sàkku ci yow nag mbàkke nga ñaanal ko di wax sëñ bi waxu koo dara nee ñu ba mu yàgg mu ne ko moom de xam naa ne sax moom ñaan gi daanaka ndax moom daal ndax gërëm naa ko xam naa ne mbiram dana baax ndax gërëm naa ko aw kama xaal sëriñ bi ne ko yow mi ko gërëm ku la gërëm maanaam yow gërëm nga sa soxna waaye yow ci sa bopp kan moo la gërëm du caagee ne ku gërëm rek kam gërëm la jariñ ko waaye kii gërëm it dañuy seet moom la kan loolu nag dàqoowut ak jigéen mën naa am borom kër boo xam ne moom melut na mu war a mel waaye jigéen ji mën naa jaamu yàlla ci borom kër boobee ba amee ca ngërëmal yàlla donte borom këram bi gërëmu ko loolu am na fi Firawna li muy kàccoore soxnaam ci tànne fi jigéen ñi la bokkoon ba léegi dañ koy waxtaane kon nag jëpp góor goo xam ne gërëm na borom këram te gërëme ko ci diine te ngërëm lay dëgg ci moom te borom kër bi it fekk mu doon koo xam ne ko awle ci aw yoon bu fekkee ne soxna see ko gën sax de waaye gërëm na ko ci maanaam jaamu gu soxna si nangoo jaamu yàlla ak góorgóorlu ci ndigalam moom borom kër gi day la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digee dana ca am waaw gërëm nag goo xam ne moom dafa tegu it rekk ci ay caaxaan wala lu neex mbokki soxna saa fa teew rek mu bëgg lu leen neex ba tax wax ne sama soxna si gërëm naa ko nangam fekk ne du dëgg ci moom gërëm ko tey bu ngoonee ñu xulóowaat wala bu ngoonee mu ne li ma nekkul ci sama ngërëm li may digal du ko def li may tere du ko ba yooyu ngërëm moom du ngërëm yu am solo
kuñ koy gërëm it war ngaa xam ne dañ lay nax rek defee nga góorgóorlu fas yéene sàkko ji ngërëm li am solo. bismillah yaa Oustaz xam naa dafa am jafe-jafe connexion rek waaye ñu bàyyil ko fi laaj incha allah yaa Oustaz mbokk mi mu ne ndax xew yi ñuy xew am na benn bu ci xam ne lislaam moo ko indi wala mu santaane ko muy ceet yi ngénte yi wala ay dëj yu na demee ndax am na bu ci lislaam indi wala am na bu mu ci santaane. waaw wa nudibat walimatun baadal bina ityaanuha fardun ala man oyna di jàng nañ ko ci benn ci téere yi ñu jàngoon muy wax ne sopp nañ ñamu ceet maanaam ki nga xam ne may nañ ko soxna gannaaw bu mu wéetee moom ba noppi mu togg ay ñam woo ay mbokkam dajale leen jox leen ko loolu luñ taamu la kon ceet moom ci lislaam jox na ko xayma te jàngale na ko wax na ne sopp na ko donte nag niñ koy defee moom mën nañ caa rax loo xam ne moom bokku ci lislaam xamu ko woon te diglewu ko te santanewu ko amaa nag xew yu bëree bëri nga xam ne mooy xew nag daanaka dafa mel ni nit ñi ñoo am jot rek daje yomb leen te it ñu bëggub daje ba ku xewle lum tuuti kii waaye yu ci bëri daal du lislaam wala lislaam ko santaan donte nag yu ci bëree bëri du lu araam du lu aaye du lu muy aaye te it suñu aada rafetlu na ko te it dana am occasion mbokk yi mën a gise jokkoowaat kon am na solo ci côté waaye daal doonul loo xam ne lislaam moo ko santaane wala it lislaam di ca wax ak araam wala yu ko nuru li fekk tàbbaluñ ca leneen loo xam ne mooy tax lislaam ne kat daje bi bu mu amati rek kon boobaa dañuy jàpp ne dagan na du loo xam ne lislaam moo ko santaane xew ceet nag borom wooy woowu nee na luñ sopp la nit ki def ko bu ko defee xew ceet wooyu nag képp kuñ ko yëgal te ràññeel la nga dikk ci moom farata la dootul mën a te ñàkk kuñ ñëwante ci yow ne man kat bis sàngam damay am gan damay ceetal ràññeel la bu ko defee kon dem ci ceet ga du mën a ñàkk donte da ngaa woor sax faaw rek nga war a dem kuñ ko yëgalul nag moom doo sañ a ñëw waaye kuñ ko yëgal te ràññee la mbaa ñu ne waa barab sàngam te nga bokk ci waa barab sàngam nga war a daldi dem daldi teew. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi day laaj mu ne ndax ku am xarit boo xam ne da ngay nekk ci lu am solo waaye day ñëw di la wax daal dugg ci yeneen wax ak di la indil wax yu bokkul ak li nga bëggoon a nekk ndax kooku ngànt yooyu nga koy jox naan nekku feek dafa génn nag yooyu noonu mu ne ndax loolu lan la ci lislaam wax ak naka la ko nit ki mën a moytoo. ok bismillah jégalu bu baax ci dog-dog yi waaw xam naa ne daal fen moom dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi bokk ci li nga xam ne lislaam dafa koy ñaawlu lool ni ko sëriñ bi jàngalee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy laaj ndax jullit dana nangam ku gëm yàlla luñ ko mu ne waaw waaye bokk na ci la ma wax ci mujj gi mooy fen moom mënta ànd ak gëm yàlla moo tax kon jullit bi war na koy moytu bu baax a baax ci mbir yëpp ki nga xam ne moo ko xaritam boobu noonu la seen mbir demee lan moo dox digganteem ak moom mu leeral ko ne ko man kat mbir nangam ak nangam waaw bu ñëwee ba koo wax loo xam ne lu araam la lu mel ni mu bëgg a dugg ci derub jàmbur na ne ko man kat ak jullit laa duma jëw ndax lislaam daa tere jëw baaxut laa bi ko ba mu bàyyi jëw sax dafa bokk ci ay warugaram fekkee ne day wax leneen it lu ko aju mu leeral ko loolu xamal ko ne ko nangam kat baaxut moo tax duma ko def waaw bu ko defee xaritam boobee bu koy defati sax moom du ko ñemee def ci kanamam te nit ki sax day am na comportement bu muy am nu muy doxee boo xam ne sax kenn du am fiitu ñëw ci kanamam di jëw koo xam ne ab jëwkat la sax bu toogee moom dana noppi ndax dana xam ne kii àndu ci te du ko def te ku koy def ci kanamam it boo moytul da nga ca dégg lu la naqari waaw kon na fexe ba xamal xaritam boobee li muy bañ boo defee ba dootu ko defati te bañ nag muy ñëw mu naan ko nekku fekk daa génn nag damaa jàpp te jàppoo yooyu yëpp wax lu amul la lu mat a moytu la ñu ngi jéggalu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa Oustaz xam naa laaj yi fii jotoon na teew mooy yooyu rek xam naa tey moom dafa mel ni réseau bi taxu koo neex ci côté am
ak it xam naa soj mi itam mel na ni jot na ci wàllam sëkk waaye ñoo ngi koy masawu te di ko ñaanal jàmm te tawfeex bu baax a baax rek di wax ne xam naa loolu moo nekkoon laaj bu mujj bi cant ak gërëm ñeel na ko ñeel ñi nga xam ñoo ngi doon teewlu ñëpp rek xam naa saabu jàppandee rek incha allah laaj yi nga xam ne wàcc na fi yëpp yaa oustaz dina ko tontu képp koo ci xam ne sab laaj itam yàlla dogal na jàllut ci tontu bi ma déggoo ko soo ñu ko fàttalee incha allah danañ ko enregistré waat beneen alxames ñu jàllale waat ko ndax mu mel ni léeg-léeg jafe-jafe yi réseau day am léeg-léeg li ñuy ñàkkandoo temps maak moom di ci indi ay kii ndax suñ anticiper laaj yëpp tegal ko fi rek su ñëwee ci wàcce ga njuumte mën na ca am waaye ku delloo si sa bos rek ñu indiwaat